yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. mbokk yi noo ngi dellu si waat di leen nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax a baax. ñu dellu si waat tey rek ni nu ko baaxoo def bi koor gi tàmbalee ba léegi di ànd ak yéen ci Darou Rahmane TV mu leen di baaxee naafilay bis bi ànd kook yéen ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi. tey noo ngi dëgmal guddik fukk ak juróom-ñett. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ne képp koo xam ne julli nga ci guddik fukk ak juróom-ñett fukki rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon, sabbi hisma benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, xul huwallaahu ahad benn yoon ba mat fukki rakka. nee na ku ko def ci guddi gi ñu dëgmal muy guddi fukk ak juróom-ñett dana mel na ni koo xam ne sunu borom da koo joxoon moom àddina sépp ak li ci biiram, waaye mu jëlaat ko def ko ci yoonu yàlla. mooy moom àddina mépp ak li ci biiram mu yëkkati ko def ko ci yoonu yàlla tuyaaba ju toll noonu sunu borom dana ko ci bindal. te wépp xaraf woo xam ne moo nekk ci saar yooyee suñu borom dana ko ci tabaxal ab dëkk bu rëy ci àjjana. ci wépp araf bu nekk suñu borom dana ko soppil mu doon ab dëkk ci biir àjjana. te itam dana mel ne ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koo yendoo woor fanaane koo julli tuyaaba ju toll noonu suñu borom dana ko ci defal. dana mel ne itam ku jàng alquranul karim ba mu jeex téeméeri yoon, mooy ku wàcce kaamil bi téeméeri yoon yoo xam ne yépp a sell te suñu borom nangu ko. waaye dana mel ne itam ku xaj màkka téeméeri yoon yoo xam ne suñu borom nangu na ko, waaye xumra téeméeri yoon yoo xam ne suñu borom nangu na ko. te des na ko bindal tuyaaba joo xam ne ab limam yàlla rek mooy xam nu mu toll. te itam balaa génn àdduna dina gis këram ci àjjana. te bu bis penc ba du gis lu koy jàqloo, du gis lu muy ragal ba muy tàbbi àjjana. kon loolu mooy naafile gi nga xam ne moom lañuy def ci guddik fukk ak juróom-ñett muy guddi gi ñu dëgmal. tuyaaba jooyu itam mooy tuyaaba ji nga xam ne moom la làmboo ak njariñ yu rëy yooyu ci nekk. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.